asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di ziar bu baax a baax bon dama neew naa def benn vidéo leeral ñu bari dañ may envoyé message di ma laaj Mohamed lan moo tax dugalootoo vidéo ci TikTok bi ak YouTube bi ndax da nga bàyyi patente yi déedéet maa ngi ci patente yi sax moo tax amatuma temps sax def yenn vidéo di ko dugal ci YouTube bi ak TikTok bi programme bi ñu yore day programme bu xaw a diis mbooloo nekk ci mu nekk ci ñu am ñetti niveau. dafa am ñoo xam ne patente bii la ñuy def am ñoo xam ne ci la ñuy def am ñoo xam ne ci ku ci la ñuy def bu ci nekk ay enregistrement ak i vidéo liñ leen di envoyé bari na ci sax loo xam ne nit bu ko soxlaa fi mu toll nii comme tey boo ñëwoon ne Mohamed baatu aquaplaning laa bëgg a xam du ma fi nekk di la ko wax def naa ci vidéo waaw ni may def mooy bu nit laajee loo xam ne musuma cee vidéo dama ci def vidéo bu ko defee bu ma kenn laajaatee ma envoyé ko link bi loolu nag depuis 2016 ñu ngi koy def des centaines de vidéos ci lépp ci patente bii ci ak ci ku ci moo tax programme bi day mujj facile ci benn côté waaye taxul ñu bàyyi parce que mënoon nañoo topp nag réseaux sociaux yi bàyyi loolu rek ne comme loolu lépp am na amul problème mais dañoo gën a concentré wu nag ci ñi nga xam ne vraiment dañoo ne ci programme bi di leen jox ay def ay live ñu def patente bii ñu leen defal ay live plusieurs fois ci semaine bi démb def naa ko ci samedi bi tey ci dimanche bi war naa ko defaat incha allah noonu rek argumento yi def ko piano live yooyu ñu tax def ko mooy ñi am difficulté lool ci code bi parce que vraiment leçon yi ma lay envoyé en privé ñu bari soxlawuñu live yi leçon yi rek la ñuy topp mais am na ci ñoo xam ni day jafe ci ñoom ak ñi nga xam ne bëgg nañ live tamit parce que dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg animation boobu da ciy baax tamit yenn saa yi nga koy def suñu programme bi macha allah dem lu ëpp 1000 personnes amee nañu patente lu ëpp 1000 personnes xamatuma lim bi sax xam naa ne li ma bind ëpp na 1000 personnes mais am na ci ñoo xam ne indirectement tamit boolewuma leen ci lim bi ci ñun lañu amee permis te jaaruñ ci programme bi maanaam suñu vidéo ci YouTube suñu vidéo ci TikTok moom lañ topp rek bu ngeen demee ci commentaire YouTube da ngeen ko gis ñu bari di ko wax ci bi ci ku ci ñu ngi ci am tamit ay résultats fi ne damay wax ne su ma demoon Europe pour voyager bu ma neexee mën naa bañ a jël avion mën naa bañ a jël train mën naa dugg ci camion yi rek parce que damaa bari ay autiste léegi ñoo xam ni vraiment ci programme lañ bokk di def international ligne internationale ak nationale ñu bari ci programme bi am nañ tamit ab groupe boo xam ni gars yi sax ñoo am idée bi ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ci programme bi créer benn réseau ci seen biir pour di dimbale seen rakk yi nga xamante ni dañuy soog a am permis te amaguñ liggéey chaque fois ñi ngi dugal ay annonce ak yu mel noonu pour ki nga xam ne amul liggéey mën a woote ci annonce bi pour mën a am liggéey gars yi ñu ngi koy def vraiment liggéey bi daal macha allah liggéey bu xaw a diis la moo waral ñuy raar ci réseaux sociaux yi ci TikTok bi ci YouTube bi surtout lépp nga xewee ci WhatsApp bi ak ay liens yi ñu lay jox pour mu yóbbu la YouTube nga mën a jàng incha allah programme la boo xam ne képp koo xam ne intéressé na la mën nga ñoo contacter comme vidéo bi dinaa ko dugal TikTok du ma ci bëgg a joxe numéro téléphone ndax problème mu TikTok gi numéro téléphone mais bu ñu envoyé message privé ci TikTok. wala ngeen bind ci YouTube bi rek Mohamed sa numéro ma bind leen ko ci commentaire yi incha allah waaw di wax ni bu kenn xaar képp koo xam ni da nga am ambition am carrière ci nekk autiste da ngay fexe ñoo commencé ak ñun patente bii ñu expliqué la ko ba mu leer sa bopp booy def transition am nga patente bii wala dem def ci parce que fii ci programme bi am na ñoo xam ne bu ñu passé théoria patente bii théoria laa wax ne bu ñu ko passé duñ xaar dañuy bindu subito ci bi di def guida pour patente bii mais di def leçon yi ci bu ñu jotee patente bii dem def examen patente ci bu ñu defee examen ci ba jot ko jamono ji ñuy defee guida ci ñi ngi def ciku ci en même temps ci ñun théoria bi waaw boo jotee ci bi dem def examen ciku ci jot sa permis moo tax ci diir bu gàtt la gars yi di amee patente ñett yëpp bii ci ak ciku ci waaw ci ñi nga xam ne amul yenn difficulté yi mais ñi nga xam ne nag dafa jafe ci ñoom lool bon piano rek ñu avancé temps bi muy duré ñun amuñu li nga xam ne mooy def suñu particularité mooy teguñ kenn pression yàkkamtiwuñ kenn néewuñ la ba ñëw fii ak ñàngi weer da ngay bàyyi déedéet dañ lay bàyyi ak sa bopp di la jox leçon bi ni nga ko mën a jëlee ba keroog ngay jeexal programme bi amul pressing amul forcing piano rek waaw moo tax nag da ngay gis koo xam ne dafay def la 1 an bi du yaafuus du ñàkk xam du xel mu naqari mais ñàkk jotam moo ko waral parce que amul temps wu topp affaire yi régulièrement yow nag da nga koy comprendre di ko joxe ni nga ko mën a joxe ba keroog muy jeexal yooyu yëpp nag boo ko boolee moo tax duñ am yenn temps yi yenn liberté yi sax laay wax parce que liberté moomatuñ suñu bopp mënuñu am yenn liberté yi di nekk
chaque fois ci réseaux sociaux yi ci TikTok ak YouTube mais nag vraiment bàyyiwuñu leen abandonné nañu kenn saa suñu amee temps danañ def dara wala loo xam ne gis nañ ni lii ñi soxla nañ ko danañ ko enregistré dugal ko parce que ñun yemuñ rek ci wax ci patente mais leen saa yi bu ñu gisee sax nga am problème ci postpay ñu defal la ci vidéo dugalal la ko ci YouTube ci TikTok nit ñu mën a jàppale foofu nag mooy ngay commenter di aimer vidéo yooyu yi nga xam dañ koy dugal YouTube ak TikTok muy vidéo publique mooy bi nga xam ne dañ ko dugal pour ñëpp gis ko bu la neex sax mën nga ko partager incha allah di leen sant bu baax a baax di leen jaajëfal di wax ni rek bàyyiwul ñi ngi fi ñi ngi Mohamed boo leen ko gisee ci TikTok ak YouTube ak bu leen ko gisul yëpp xam leen ni ci yéen la nekk parce que sama programme yëpp mooy fexe ba nit ñi am permis Italie permis yëpp nag amatul complexe lépp loo bëgg a am permis patente bii patente ci ku ci te ñi ngi waajal ADR ak patente di lépp lu waaye bëgg a am rek boo concentré wu ci programme bi incha allah danga ko am baax na jërë ngeen jëf ba beneen yoon.